ahadin min rijalikum walakin rasulullah Muhammad mi di bàyyi kenn ci yéen waaye nag mooy ndawal yàlla bi yàlla yónnee ci yéen xaatimi nabiyyiina wa imaamur mursaliin Sëriñ Tuubaa wax lu mel noonu xëy dajale mbooloo ne leen man am ma doom am ma jarbaat am ma sët ñu ko la mu ne taalibe la am Cheikh Moussa wax ne ku yàlla bind am na lu amee soo ko jël si mu ngi ko soo ko jël si mu ngi loolu nga nag te mooy yàlla kenn mën kon la woon démb mu dikkaatee kii moo tax mu ne nag ba juróom Tuubaa mais moom rek tamit ñu ko dama ko daara ku ko bëgg a mos daara nga ñëw maa doo ko mos xam-xam bii te xam yàlla àgg ci yàlla gis yàlla tey kër Cheikh Moussa si di jàppaloon daara nga koy waxee foofu nga koy jotee ñu taxaw ne la Cheikh Moussa moom la xamal yàlla àggal na ci bala te wan na ma yàlla loolu ñu ànd na Sëriñ Tuubaa démb ñoo ko daan wax Cheikh Fall bu ma àgg ci xadara yàlla ba dafa ne dinaa sar ci Bamba Bamba dama sar ci yàlla mu ne rëkk ci Bamba mu ne ma rëkk ci yàlla ah sar leen saa yi doon sëgg benn jàkkaarloo ak bisimilah jàmm ak yàlla ma jàmm kooku dafa àggoon ci yàlla te Sëriñ Tuubaa moo ko àggalew ci yàlla sëñ bay jaxatee mos na toog ba yàgg di bëggee ba yàgg ñëw ni Sëriñ Tuubaa teel a lay mbàkki fan nga wuyu boobu Bamba moo ko àggal ci xadara yàlla la ilaha illallah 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 borom daar yaay kamal borom daar yaay rijaalo la ilaha illallah la ilaha illallah jant bi ne fenk na leer ya ngi ginde la ilaha illallah la ilaha illallah man di mbaax man di leer gos ma ne di yëngo la ilaha illallah borom daar yaay kamal borom daar yaay rasul te yàlla borom daar yaay kamal borom daar yaay rijaal te yàlla borom daar yaay rijaal boo ko xoolee muy rijaal yaaram baax boo ko xoolee muy rasul boo ko laalee muy Allah te yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah te jamme la ilaha illallah dëgg la borom daaru mooy rijaal borom daaru mooy kamal billahi walaay taala kenn ku ne xam nga la fi kii xam nga fan nga nekkoon démb ak fan la borom daaru jëlee ak fan la borom daaru yóbbu billahi walaay taala kenn ku ne xam nga ci ñu jox ji daay kenn ku ne xam nga fa nga nekkoon démb boo ci teewu tàbbi sama billahi walaay commencé par man mii gis nga amoon naa kamat boo xamante ni dafa feesoon delloo ay butéel billahi si la ilaha illa huwa kamat boobu dama daan def li ma fukki butéel ak ñaar butéel bu ci nekk su ma xëyee balaa may ñibbi balaa may dem xëy naa la gauche naa la droite laa la ci kaw laa la ci suuf ba tax waxtu kun ma soogay dem amoon naa ay ndam yoo xamante ne yii ay ñetti mbakkal la yii ñetti mbakkal la yii juróom-benn mbakkal la am projet yi ba mu fex teel boobu xam nga fa yàlla seet ndeysaan billahi wala taala léeg-léeg dañ la fii da koy seere fii ñetti côté yi léeg-léeg nga seet ko juróom-benn côté yi nekk xam nga fa yàlla fa ba dama la xëy fàtte ndombo yi man it fàtt naa samay ndombo kër mu daal di teewaat di las ndombo yi ndeysaan benn bés ba jàlloo sëñ bi may sikkat ba yàgg ñi ma bokkal ne leen maanaam ndomb yi ku ci am soxla na jël butéel yaa ngi ne ku ci am soxla na jël ñu ne ma lii def mën leen amatul place ci man boobu damay tudd yàlla bi tudd yàlla ba loola dañ ci man ndekete yow Cheikh Moussa mooy tàggale jàmm ak bokkale yàlla ndekete yow Cheikh Moussa mooy jël jàmm kii la dem indi ko ci dara yàlla depuis booba ba tey amul benn wëñ boo xamante ni loolu la ci laa ilaha illa huwa te li ma mën ci man tam noonu la mën ci buur yàlla yi Cheikh Moussa ay taalibeem duñu takk ba seen digg li këfu dañoo set nit moom Cheikh Moussa kon gàcce ngalaama Cheikh Moussa